mbokk yi suivre le Talibé Sonko TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen a ngi fiy toppee lépp loo xam ne moo di xibaar moom ex président bii di Macky Sall ñu jot nag information bu doy waar mu di rek moom Macky Sall jamono ji nag ñuy wax ne jamono ji nag royaume li nga xam ne moo di Maroc daf ko daal di dàq. royaume Maroc daf ko daal di dàq maam daal daf ko daal di génne ne na génn biir Maroc loole nag ñu ko xam ne di waa ñi nga xam ne ñoo di seen wet ñun nag ñu sukkandikoo ko ci beneen taskataayu xabaar jamono ji mu nekk lu doy waar loo xam daal jamono ji jur na coow ci réew mi di Sénégal ñenn ci Sénégal yi di wax ne est-ce que loolee nekk na loo xam ne information bu wér la waaye itam daal lu mën a am ñoom seen wet ñoo ko daal di fasal mu mel ni sax dañuy wax ni benn liste la discret maam daal benn bataaxal discret boo xam ne rek jamono ji daal ñoom daal nañ koy feeñal ñoom waa seen wet daal di wax ne rek jamono ji daal ex président bi daal royaume marocain daf koo daal di dàq ca dëkk boobee di Maroc jamono ji sax nga xam ne Macky Sall moom daal na fay am li nga xam ne moo di daal na fay tijji entreprise waaye itam nekk faakuk njabootam loolu nag tax Sénégal yi bëri di laaj ni est-ce que loolee nekk na loo xam ne lu wér la ndax kat loolee bu amoon jamono ji day nekk loo xam ne du yomb yeeg benn yoon waaye daal jamono ji loo mën a jàpp moo di rek kii di ex président Macky Sall jamono ji li ñuy wax rek moo di daal moom jamono ji nag royaume Maroc daf ko daal di dàq mu nekk daal information boo xam ne jamono ji nag ñoom waa seen yëpp daal nañ koy fësal sukkandikoo ko nag ñoom ci beneen taskataayu xabaar comme ni ñu ko xamalee mu nekk lu doy waar jamono ji nag jur coow ñoom nag fa ñu sukkandiku bokk na ci rek li nga xam ne moo di jamono ji nag scandale yi nga xam ne def na ko ci diwaanu Sénégal waaye itam jamono ji audit bi nga xam ne Cour des comptes mi ngi ci ak itam fi nga xam ne moo di jamono ji nag audit yi nga xam ne ñu ngi koy def jëme rek ci ñi fi nekkoon doon lugal alalu askan bi jamono ji nag ñoom sukkandiku ca mbir mu ni mel rek fas yéene génn Macky Sall ca réewu Maroc mu nekk daal loo xam ne information bi daal des na ngeen ko toppal lépp loo xam ne rek daal na ci ruusandi ñu daal leen koy indil fii ci les Talibé Sonko ak TV loolu daal la ñu xam le jamono ji woy leen di ànd ak ñun di ñu topp saa bu nekk jaa ngeen jëf.